non autorisée même si elle est pacifique ci contexte bi. Fatou Abdou 2011 président Macky Sall bi muy wut nguur gi wootewul fii manifestation place de l'Obélisque demul xeex y a pas eu 14 morts dafa tax mu bañ a politique dafa tax mu abandonné bàyyi ces gens-là ils insultent l'histoire dafa mel ni comme des manifestations c'est la première fois que ça existe wala Sénégal mu ngi door a taxaw Abdoulaye Wade ne s'est pas battu 26 ans te duñu ko fi kaso y a pas eu des émeutes en 63 y en a pas eu en 68 y en a jamais eu dans ce pays en 93 en 88 y a jamais eu de problème politique dans ce pays les gens se sont écrasés dans leur vie pour bàyyi mu jàll président Macky Sall waxu fi ñëw leen damay ut 100 000 personnes ñu dem déloger Abdoulaye Wade buy def troisième candidature est-ce que tax na Sénégalais topp ko la question qu'on doit se poser c'est que y a un leader politique qui quand il fait un appel à la résistance il y a des jeunes yu nga xam ne loolu moo leen rëcc nag mooy problème bi li tax ñu ne seen problème mooy Ousmane Sonko effectivement seen seul problème mooy Ousmane Sonko bañ na ko ba nee na la problème bi du troisième candidature malgré que adduna bi yëpp xam nañ ne tension bi am nii dans un pays respectable ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall bu ñu respecté woon seen bopp war nañu mën a toog ba à 8 mois des élections xamuñu ki seen candidat au cas où président Macky Sall ne du dem. yow kuy sa candidat parce que waxtaanee guñu ko parce que xamaguñu ko. ñoom war nañu nangu loolu. kuy sa candidat ak foofu war nañu nangu loolu. mais loolu ñoom seen liberté la aussi hein on peut pas les pousser. non ñoom am nañu sañ-sañu ñoom seen bopp. ñoom seen bopp dama ni ñoom seen bopp. ñu xaar ba président wax leen ñu am ñoom xëy na sax am nañ sañ-sañ. yéen kuy seen candidat yow kuy sa candidat mais dama ni ñun sénégalais. man ñoo ko moom. yow kuy sa candidat donc da nga ma pointé du doigt dama ñoom xamuñ kuy seen candidat man ak yow ñooy wax sànq ba léegi man ak yow ñooy samay candidat débat bi du man ak yow j'ai plusieurs candidats mais on parle au Sénégal j'ai plusieurs candidats voilà waaw j'ai plusieurs candidats parce que maa ngi bokk ci Yewwi Askan Wi mais Ousmane Sonko suma candidat la waaw da nga ma laaj ba tontu la Ousmane Sonko suma candidat la Khalifa Sall suma candidat la kenn lay falu Déthié Fall suma candidat la kenn na ciy falu Aïda Mbodj suma candidat la waa après sénégalais ñoo leen di fal mais du yéen yéenay tànn foofu nga waroon a jiite yéen yéenay ñun ci sénégalais yi nañ bokk te jusque là ñun la sénégalais yi jox confiance. d'accord voilà ñooñu nga wax ñii ñëpp laaj nañ sénégalais yi ne leen déedéet. kii la Macky Sall waaw. d'accord donc ma ñëwaat ci suma question dama ni bu ñu nekkee dans un pays sérieux nga taxaw nekk un chef de l'État xeex troisième candidature nga toog à 8 mois des élections ñi nga àndal ba tey waxoo ni oui ni non kenn ci ñoom xamul. fan la war a toogee loolu suñu camp la ñun suñu parti alliance pour la république suñu coalition xam nga y a pas plus loolu suñu pootum biir néeg la y a pas am nga sa téeméeri candidat li ngeen sa téeméeri candidat waaw y a pas plus petit y a pas plus petit que quelqu'un qui a une fonction de public de l'État du Sénégal ku jàkkaarloog un citoyen sénégalais ne ko candidature Macky Sall loolu sa yoon nekku ci ñun candidature Macky Sall. suñu parti nga wax non ma ne suñu parti nga wax Macky Sall moom lay wax. déedéet Macky Sall. leader de l'APR leader de Benno Bokk Yaakaar moom nga wax. bàyyi ma gën a formulé wax dama ni président Macky Sall bu fekkente ne à 8 mois des élections waxagul ci candidature. déedéet waxoon loolu da nga ni ñoom xamuñu kuy seen candidat waxoon loolu kenn ci ñoom xamagul. kan mooy candidat parce que waxul ni oui ni non. donc président Macky Sall boobu nekk seen chef de parti nekk président de la République. te ñu jox ko ñun suñu mandat te ñun ñu xeex 2011 2012 chef de parti. te ñun ñu xeex 2011 2012 jox ko mandat wëlbatiku 2019 Sénégalais yi jox ko mandat muy sunu mandat nga ne ñun suñu yoon nekkul ci moom kañ lay wax ndax day bokk wala du bokk. yow en tant que politique. en tant que ku bokk ci camp. sa yoon nekkul ci candidat. non pare gu ma pare gu ma parce que xam nga bëggul ma pare xam nga c'est pas voilà c'est pas dama interpellé directement dama interpellé directement bu ma interpellé ma tontu ko. waaw léegi kon à chaque fois bu ma interpellé dama koy dagg ci bu rek ah noonu le débat bi non mais je pensais quand même que c'est un débat civilisé comme elle le dit mais bon su ñëwee ñu jox ko 1000 leçons à réciter mu bugg ko tari dafay nekk problème na def ndànk muy tontu ci li may wax ñu avancer parce que je pense que man c'est quand même assez arrogant loolu mooy arrogance bi mu am moom ay moom am ko kon yow xamoo ma moo tax ngay wax arrogance Maïmouna sénégalais yi ñu seetaan xam nañ maag yow kan moo ci arrogante yow maag yow xam nañ kan moo ci arrogance les Sénégalais vous respectent il faut non dafa wax waxu arrogance maag moom xam nañ kan moo ci arrogance
boobu moom. alors dara duma ci métti. débat bi bu mu jël beneen. maa ngi bàyyi Sénégalais ñu jugé ko. laaju ko s'il vous plaît. déedéet arrogante la wax. le contexte laaju ko maag moom xam nañ kan moo ci arrogante ci réew mi. léegi bàyyi ko mu eggale. ci Sénégalais xamante nañ nag. arrogance weesuwul nga toog jàkkaarloog Sénégalais yi. mais mun a ne personnalise pas. je termine ma phrase. yaa aussi amul mun a dama ni arrogance weesuwul nga toog ci plateau télé. ñuy wax ci le mandat du président de la République. waxoo ci mandat candidature Benno nga wax candidature APR nga wax de Macky Sall nga ne ma. manipulation bi du jàll Fatou manipulation bi du jàll. na wax li mu wax. bu fekkee ni da koy retiré teg ca leneen na ko retiré teg ca leneen. non ma retiré quoi li nga yow nga obligé ma retiré su mais kon assumer li nga wax. assumer li nga wax waaw bon je pense ba régler ce débat. assumer rek mais mun a yow it daaneel foofu. waaw ma ne damay bala may daaneel ma tàmbali. waaw dama ne tàmbali nga bu yàgg nag. non tàmbalee gu ma de parce que elle me coupe. et je peux pas mënuma wax ci kaw ay wax du sotti. Néné Fatoumata s'il vous plaît. mënuma wax ci kaw ay wax. ku ma interpellé ma tontu la. donc dama ni arrogance weesuwul nga toog yore ndombal tànk nga toog nga ne citoyen sénégalais même bu nekkente ne dafa nekk ci dafa nekk ci opposition nga ne amul sañ-sañu wax ci li la war moo ma war li la war je vais attendre que mu pare damay xaar bu débat bi paree laay pare bu débat bi paree rek ma pare de toute façon je termine de toute façon foofu la ñuy raison de plus moo tax ñu war a respecter mais je parle de l'arrogance de leur régime su ma fi toogee waxuma ci seen régime ci ku may wax bàyyil di rectifier bi bu ñu waxee mu rectifier Fatou Abdou wax na fi ay fen nga bàyyi mu jàll mu wax fi arrogance nga bàyyi mu jàll man boo ko mënul rectifier man dama koy rectifier parce que man rectifier je sais ma défendre ku ci nekk ça vous engage li ma bëgg mooy ñu am un débat civilisé. Le débat est très civilisé. maa ngi koy non le pays n'est pas civilisé alors le débat ne peut pas être civilisé. kon dëggoo ci pays bi xanaa le pays n'est pas civilisé parce qu'on est en di mépriser tes concitoyens lii mooy arrogance. ah non bu ma wax lii mooy arrogance di mépriser tes concitoyens mooy arrogance lii. du leneen. alors Fatou Abdou tu as dit c'est un débat depuis sànq maa ngi toog mu ñuy traité de violent de saaga de tout dama ko déglu saaga yi ci yow la njëkkee. dama ko déglu saaga yi ci moom la jógee mais su waxee ba pare damay mais pas faire un débat. kan moo génne ay saaga Néné Fatoumata waaw kan moo génne ay saaga fii. Néné Fatoumata man je ne suis pas là pour vous juger. ah bon non mais il faut qu'on fasse un débat. mënoo bu coow jibee nga ni Néné Fatoumata te fa coow li jógee doo ko wax. non parce que da nga koy dagg. moom moo saaga dama ko arrêté moom bi mu la daggee dama ko arrêté. moom moo yëkkati ay propos yuy saaga. man maa saaga ndax na waxu fen wax na waxu arrogance. xam traité na ma d'arrogante xamuma moom moo tax. mooy wax arrogant xamu ko ci yow. mu ngi noonu merci yow au moins. waaw maintenant moo tax ma bëgg rek nga dal. on termine vous la laissez terminer. bu dalee rek ma dal. waaw lu mu baax rek ma ngeer. du tout on va pas ramener ce débat à ce niveau Néné Fatoumata. non bon s'il vous plaît. s'il vous plaît. Fatou Abdou je pense sénégalais yi quand même ñu ngi sentir un peu la tension. xam nga les gens disent. dañu nekk ci tànku jàmm dañu war a dox jàmm débat bi du man mais mënoo am jàmm ko personnaliser na wax ci li ko la débat bi du man tant que mi ngi koy personnaliser man mi mu ciblé dama koy tontu tant que mi ngi koy personnaliser na wax ci li nga ko tontu li nga ko laaj du man li nga ko laaj du man kersa gi ma ci am rek mooy li ngeen nekk ay jigéen parce que amul benn problème accepterai pas amul benn problème góor baax na jigéen baax na mais c'est bon les Sénégalais voient l'image les Sénégalais voient l'image de leur République il faut laisser s'exprimer il faut y aller les Sénégalais amul lu leen bett Sénégalais li ngay def bettu leen parce que da ngeen a dem ba foo xamante ne amatu leen argument nii rek ngeen ko mën a mujjee ci yow mii nañ amul waaw daggasante pour wax parce que yow yaa ngi débat sànq ba léegi mais boo demee ba amatoo argument nga commencé indi coow yow mais day déglu ma wax forcément day déglu ma wax mais yow aussi nga non dafay déglu ma wax tant que mi ngi focaliser ses propos ci man dama koy tontu mais yow sànq kan nga doon waxal sànq ba léegi du woon man question bi laa tontu alors non mais c'est franchement c'est minable moom lay waxal moo toog ci débat bi minable mën na fi toog di wax ak man mën na wax ak moom mais je
ne le personnalise pas, je parle de son régime. ay gros mots rek la fi utiliser ay gros mots rek la fi utiliser. minable arrogant fen vous me fatiguez. gros mots yi génn ci émission bi yëpp moo ko génne. lépp moo ko génne. bu ñu wax arrogance moom moo représente dinaa terminer wala du ma terminer. bien sûr que vous allez terminer. après bon peut-être soo ko mënee gérer ma terminer. terminer Maïmouna. il faut que ma terminer nag. mais bien sûr. voilà faut que ma terminer ñu avancer dama ni lii yëpp ça montre l'arrogance avec laquelle il gère ce pays. arrogance l'arrogance avec laquelle il gère ce pays. parce que tu ne peux pas être dans un pays où tu gouvernes des gens où tu leur donnes même pas la liberté de dire ce qu'ils pensent. munoo leen sax déglu ñu wax nga encaisser lu ñu wax nga ne suñu waxee loo bax ma ngeer xam nga violence bi ñu yoree bi ñu nekkee di wër plateau télé depuis 2 ans gatsa lan di xas di saaga non di toroxal ay jullit di toroxal ay jaam non pas d'accord parce que j'ai pas encore parlé je sais que tu es fatigué pas Abdou je sais que tu es fatigué mais ce qui te fatigue ce qui te fatigue c'est le fait que ñuy joxalante mais nan lay daanele su ma mënul exécuter mais au moins dig ma may ma wax di nga ma may au moins ma wax. Bon, je vais laisser à Babacar le soin de parler. parce que et après je reprends la parole mais je pense que cette émission bi du mën a egg. xam nga lu tax du mën a egg. xam nga lu tax du mën a egg. parce que moom bëggul émission. non parce que xam nga tax bëggul débat. parce que amul argument. parce que amul lu mu teg ci loxo sénégalais moo tax mu indi ay damay bax ak ñeer genre kii yooyu genre expression yu petit yooyu nga xamante ne les sénégalais n'ont pas besoin de ça maintenant on est en deuil mu war a mën a moom toog déglu. on est en deuil nga ñëw di saa déglu mu wax ma wax on est en deuil nga ñëw di saa lu wax bi métti mu encaissé ko ma encaissé ko. yow yaa respecté wul Sénégalais on est en deuil nga ñëw di saa. mais je pense que Babacar dina wax mais moom dootul waxaat. Babacar dina wax mais yow dootoo waxaat. waaw débat bi foofu lay jeex. non Babacar dina wax mais yow dootoo waxaat. non moom dootul waxaat. yow du ma dootoo eggal wax yow. comme man eggalewuma moom du eggal. yow yaa dul wax yow yaa dul wax. yow yaa dul wax non man du ma eggal. moom moo dul wax waxal ba nga pare mais moom dootul wax. yow yaa dul wax yow. amul benn yow mii yaa dul wax. parce que loolu la ñu toll on est à ce niveau là. moo dul wax. est-ce que vous vous rendez compte? C'est le reflet du peuple sénégalais. Est-ce que vous vous rendez compte vous deux que cela fait 10 minutes que yéen a ngi koy ping-pong noonu. tant que mi ngi koy personnaliser. tant que mi ngi koy personnaliser. du ñu jógee ci mais nga wax ak man nga ne duma la tontu mais loolu fan la am. Néné Fatoumata Tall Maïmouna Bousso yéen ñaan ñëpp. non ne me mets pas sur la même longueur d'onde que elle. yàgg dem ci ay débat. voilà elle parle elle bu waxee ak man dama koy tontu. bu waxee ak man nga ne bu ma la tontu. bu waxee ak man dama koy tontu. kon kañ bu yaakaar ni yaa